bismillah kon mbokk yi ñu fàttali ne rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jotaayu tafsirul quran comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi insha allahu taala xam ngeen ne ba tey rek ñu ngi ci suratul an'am toll ci suñu numéro 22 muy ñaar fukkeel bi ak ñaar toll itam ci suñu aaya 115 muy wa in tuti akthara man fi l ardi yudilluka an sabilillah in yattabi'una illa dhanna wa in humu illa yaxrusuun suñu jotaay bu mujj ñu ngi yemoon ci wa tammat kalimaatu rabbika sidqan wa adlan laa mubaddila li kalimaatihi wa huwa samiul alim kon tey ñu tàmbalee ci fii nga xam ne ba tey rek sunu boroom mi nga xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko wax ne ko li ëpp ci nit ñi ñoom ci ay njort ak réer rek ci lañu nekk li ëpp ci ñoom soo leen toppee rek danañu la sànk wàccee la li nga xam ne mooy dëgg ak njub mu ne ko wa in tuti ndeem da nga topp ak saraman fil ardi li gën a bari ci ñi nekk ci kaw suuf soo leen toppee yuddilloo ko dañu lay sànk an sabilillahi wala si yoonu yàlla ne ko li ëpp ci nit ñi day boo leen toppee ci seeni xalaat ak seeni jëf dañu lay sànk rek ndax yattabi'una diit ñuy topp ñoom illa dhanna ndare ay njort nee na ci njort rek ci lañu nekk daal di waxaat ne wa inhum diit ñoom sax illa yaxrusuuna ndara ñuy ñoo xam ne dañuy fen yaxrusuun mooy fen nee na ñoo ñuy fen rek lañ ci njort ak lu dul dëgg rek ci lañu nekk kon ëpp nañoo topp alquran wan na ba tàyyi ne nit ñi moom fa gën a bari fa ñu jëm foofu bokkul ak fa ñu war a jëm ak sëruxum yi ngay gis ci alquran yépp day wax ne laa yu'minuun wala laa yaqiluun li gën a bari rek duñu gëm duñu xellu duñu am yaqiin moo tax mu ne ko boo toppi li gën a bari ci nit ñi dañ lay sànk ndax ci ay njort rek lañ nekk ak fen inna rabbaka wér na ne sa boroom nag huwa moom aalamu mu gën a xam dëgg-dëgg man ki nga xam ne yadillu mooy sànki an sabilihi wala si yoonu yàlla moo xam dëgg-dëgg ki nga xam ne moo réer tey réeral moo wàcc aw yoon te ko ko topp mu wàccee la ca man yadillu an sabilihi yàlla moo gën a xam dëgg-dëgg man ki nga xam ne yadillu an sabilihi waaw day réer wàcc aw yoon te ko ko topp mu wàccee la ci aw yoon kon waxu moom yàlla ba tey rek aalamu moo gën a xam dëgg-dëgg bil muhtadina ci way gindiku ñi kon ki gindiku dëgg-dëgg tege ci dëgg njub ak a nekk ci ak réer sànku tey sànke dëgg-dëgg rek yàlla moo ko xam tew nag doomu aadama ñu teg ci kanamam loo xam ne mooy ay nattukaayam te mooy alquran ak sunna koo fekk mu nekk ci la dëpp ak alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koo ko jàppal ne mooy ko baax te tege ci yoon koo fekk mu wàcc yoon wa nekk ci leneen nag subaa nga jàpp ne kooku moom kuñ wërta roy la te nattukaay boobu itam moo dëppoog nattukaay bi ñu sëriñ bi andil sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul daf ñoo jàngale nit ki dafa war a xool ñi nga xam ne ñoo baax ña nekk ci jaamu yàlla ak góorgóorlu mu def leen royteef waaw wal yaqtadi al aabidu bil muttabiin li sunnati rasuli ahmad al amin waaw boole ci joxoñu ñooña daal ne man amaru bi taati rahman ñooña mooy ña nga xam ne dañuy digle topp yàlla waaye wa addaru min taati cheytaan dañ ciy boole di wattandiku la nit ñi topp saytaane moo tax nag ñun nattukaay boobu lañuy mën a jëfandikoo nit loolu la am ki nekk ci dëgg njub daal koo ko jàppal ne ku baax la xelam ak xolom ak biiram nag yàlla rek a xam ka nga gis mu nekk ci safaat nag jàppal ne kuñ war a wattandiku la doonte ko biiram moom it yàlla rek a xam kon waxu moom yàlla alamu moo xam dëgg-dëgg bil muhtadina ci way gindiku ñi nga xam ne ña nga ci njub jàlla waxal digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboole ñi gëm ne fa kulu mimma dhukira smullahi alayhi in kuntum bi ayatihi muminin fa kuloo lekk leen mimma ca la nga xam ne dhukira tudd nañu ca ismullahi turu yàlla alayhi ca moom in kuntum neem nekk ngeen muminin di way gëm bi ayatihi ci ay kàddoom muy ay ayaam te mooy alquran yàlla dafa digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu digal ñu ñun julli ñëpp ñuy jëfandikoo loo xam ne des caa tudd turu yàlla
ci lépp loo xam ne lu ñuy lewetal la loo xam ne dañ koy rendi ngir jëfandikoo ko daf ñoo digal lañu cay jëfandikoo na fekk mooy loo xam ne dañ caa tudd turu yàlla kon ña ngay bañ ñu tudd ca turu laneen di ca woo kaneen ba laneen li muy wax nii nag li te gën a tax mu di ko wax aayaat yooyu mi ngi ci suñ kanam danañ ci egg suñ tollee ci aaya yooyu da nga gis ne moo taxoon muy wax fakulu mimma zukira smullahi alayhi nee na la ñuy lekk daal na doon loo xam ne dañ caa tudd turu yàlla moo tax dañuy bëgg nit ki buy lewetal dara di rendi mu wax bismillah te bañ a jàll ci rahmaan ak rahim da nga yem rek ci bismillahi waaye doo wax bismillahi rahmaan rahim ndax subaa dañuy gis ne yow li ngay def du yërmande ndax da ngay rendi moo tax jàll ci rahmaan ak rahim du ko jar da ngay wax rek bismillah mën nga caa doole nag bismillah allahu akbar wala yu mel noonu wala bu dee gàttu tabaski nga teg ci rabbana taqabbal minna waaye kii rendi daal dañuy bëgg mu wax bismillah ci ram yi rendi comme lu doon dund la yàlla joxoon ko bakkan muy dund ba nga tër ko di ko rendi ci ndigalul yàlla nga faate ko it ci kàddu sunu borom rek wax bismillah ginnaaw borom bakkan la ne yow yàlla jox la ndigal nga sañ koo rey sañ koo togg lekk ko yow it nag boo koy lewetal nga tudd ci tur yàlla am yëg-yëg ci sa xol ne lii lépp rek yaa ngi koy sant sunu borom mi la ko man loo te sañ loo la ko te taw feexale la ko waaye boo bëggee rendi di ci tudd turu leneen lu tudd yàlla wala nga ci woo keneen ku dul yàlla loolu dañ koy tere dañuy wax ne sax su boobaa di su ko jëfandikoo ci lislaam dañuy jàpp ne loolu la daanaka moom mi dayam moo tax wax ju mel nii dana ko baamuwaat léegi ci aay yi ci suñu kanam ngir wan ne la ñu tudd turu yàlla sax bu ñu ko jëfandikoo mu ne kon fakulu mimma dhukira smullahi alayhi na ngeen di jëfandikoo loo xam ne dañ caa tudd turu yàlla in kuntum ndem nekk ngeen moom i di way gëm bi ayaatihi ci ay aayaam daan ne wa ma lakum allaa taakulu mimma dhukira smullahi alayhi day mel ne koy laaj mel ne koy xaw a sax yeddaale tuddi wa ma lakum mu yéen lu leen tee lekk ci lii nga xam ne dañ caa tudd turu yàlla biñ koy rendi wa ma lakum ana lu leen ñeel ba allaa taakuloona du ngeen nangoo lekk ana lu leen ñeel ba tax nanguwu leen a lekk mimma ci li nga xam ne dukkira tudd nañu ismullahi turu yàlla alayhi ci moom ana lu tax ngeen daal du ngeen jëfandiku ci li nga xam ne lewetal nañ ko te biñ koy lewetal tudd nañ ci turu yàlla waqad fassalata teqantal na lëkkum ñeel leen maa la nga xam ne xarama araamal na ko aleykum ci yéen te moom yàlla li mu araamal ci yéen nëbbu ko leeral na ko ba mu leer nañ kon ana lan ngeen di fekke loo xam ne araamalu ko ci yéen te tudd nañ ci it turu yàlla ngeen ne du ngeen ko lekk ëpp naa def loolu buñ doxantoo tuuti ci kanam danañ gis aaya ji tax muy wax loolu ci kanam danañ jàng wa qaalu haadihi an'aamun wa xarsun xijrun laa yat'amuha illa man nashaau bi zahmihim dañ daan egg ci am jur yoo xam ne ñoom ci seen bopp ñoo koy araamal ci ñoom am jur yoo xam ne dañ naan suñuy góor sañ nañ koo lekk waaye suñuy jigéen sañuñ caa lekk nga xam ne buñ ko rendee ba war ko lekk jigéen ñi dañ naan sañuñ caa lekk loolu danañ ko leeral léegi ci mel ni ñaareelu dars wala ñetteelu dars bi nekk ci suñu kanam xëy na soreetut lool waaye loola suñ ci eggee rek lii muy wax ni day leer ci yow moo tax ca kanam dana wax sax kulu mimma razaqakumullahu insisté na leen waaw lekk leen waaye ci li nga xam ne yàlla kay moo leen ko wërsëgalal te ngeen bañ a topp saytaane ci lim leen di réeral ak di leen ci woo moo tax fii mu ne ana lu leen tee nangoo lekk nag ci li nga xam ne tudd nañ ci turu yàlla da taxoon ñu war leen ko tere amu ci ba noppi ngeen ne du ngeen ko lekk daal ne yàlla lim araamal ci yéen leeral na ko wa qad fassala lakum ma harrama alaykum illa ma turtumu ilayhi illa ma lu dul la nga xam ne lu turtumu ilayhi loruloo nañu leen ca ba tax ngeen sañ caa jëm te fekk sax bu ngànt amutoon du ngeen ci sañ a jëm mooy loo xam ne medd la lislaam tere la ko waaye ngànt tax ñu may la nga sañ caa jëm may na nit ki nekk ci àll bi xiif na ba bu lekkul mën naa faatu te medd rek la gis lam gis dafa dee te kenn rendiwu ko waaye xiif na xiifaay boo xam ne bu ci likkut bakkanam mën naa faatu kooku dañ koy may loolee nga xam ne medd la moo sañ caa dagg jëfandikoo bu dee ndawala sañ na caa dagg lakk ko jëfandikoo doonte rëyuñu ko
ba buñ lay jàngal ci téere yi dañ lay wax ne sax waxuma dagg lekk waaye sañ na caa sax ngàbbaat ab yóbbal ngir bu ko xiif dabaatee te amaatul laneen mu sañ caa jëfandikuwaat moo tax mu ne yàlla lim araamal leeral na leen ko ba mu des la nga xam ne rek ngànt mooy tax ñu may leen ko te mooy lu mel ni medd moo xam ne xiif sa doon la boo xam ne boo lekkul sa bakkan xaj na ci subaa ñu may la nga mën a jëfandiku te saa boo gisee leneen loo mën a sukkandiku ba du la faat dañ lay digal nga wàcc medd ma saa boo gisee leneen loo mën a lekk ba mu dox sa digganteeg dee rek medd ma sañatoo koo jëfandikoo mu ne wa inna kasiran wér na ne lu baree bare rek la yudilluuna dañuy sànk nit ñi te di ko teg rek bi ahwaihim seen bànneexu bakkan nga xam ne bi xayri ilmin ci ludul ak xam lay doon wa inna kasiran lu bari ci ñoom la yudilluuna dañuy sànk waaye bi ahwaihim ci seen bànneexu bakkan la tege bi xayri ilmin ci ludul xam-xam mooy lu bari ci ñi ngeen topp rek dañ leen dugal ci mbir yu bari yoo xam ne duñ ko teg ci xam-xam duñ ko teg ci lu yàlla digle wala lu yàlla tere waaye ci seen bànneexu bakkan lañ koy teg bu ko defee nag ña ngay sànku di leen sànkaale inna rabbaka wér na ne sa borom huwa moom aalamu moo gën a xam bil mu'tadina ci way jalgati ñi nee na yàlla nag nee na nga xam ne ñiy jalgati man yàlla xam naa leen fii day bañ itam nga topp nit koo xam ne ci ak riir rek la lay woo ba noppi nga jàpp ne lam lay woo mooy dëgg xam nga waxoon ne léegi ci ginnaaw ne huwa aalamu bil muhtadin moom moo gën a xam dëgg-dëgg ñi tege ciw yoon ndax léeg la mën ngaa jàpp ne nit ciw yoon la tege te tegewu ca mën ngaa jàpp ne nit tegewul ci yoon te fekk ciw yoon la nekk waaye réer it noonu mën ngaa jàpp ne kii jalgatiwut ciw yoon la def te fekk ci réer la ne moo tax mu ne bari na ñoo xam ne dañ leen di sànk rek waaye lañ leen di wax du xam-xam bu yàlla digle yéen ak yéen a jàpp ne rek ci njub lañ nekk fekk nekkuñ ca daane loolu bu mu leen war ñun yàlla ñoo gën a xam dëgg-dëgg ñuy jalgati kon ñun signe buñ joxee ne kii day jalgati rek jàpp leen ne koy jalgati la huwa a'lamu bil mu'tadin daal di jàll daal di tere nag wa daru bàyyi leen zahiral ismi la ne fàng ca bàkkaare wa batinahu ak la nëbb inna allazina wér na ne ña nga xam ne yàq si bona dañuy fàggu al isma bàkkaar ñoo ñede sa yu gisaw na xalsat nañu leen a fay bi maa ci lépp loo xam ne kaanoon nekkoon nan yaftaroon na di ko duur mooy di ko fenal yàlla fii suñ borom daf fee tere bàkkaar yi nëbb ak yi feeñ ne nañ wattandiku yëpp buñ jàpp ne bàkkaar boo nëbb ko kenn yëgu ko rek woyof na déedéet xamal ne bu kenn yëgul yàlla yëg na waaw te yàlla boo xasee yëg rek loolu mooy importance bi ndax bu fekkoon ne maanaam mbir mi ñëpp dañ koy yëg te yàlla du ko yëg kon booba lañ naan amul solo boo ko mënoon a maanaam nëbb yàlla keneen ku ko gis wàññiwul dara ndax yoonam néew ci waaye yàlla mënoo koo nëbb te moom mooy ki nga xam ne moom bëgg a xasee gisu keneen sax warul la ci itteel te kooku nag sa dara nëbbuwul ci moom lépp loo yëf gis na ko yàlla li kenn yëgul moom yëg na ko li kenn xamul moom xam na ko te mooy lijjanti mbir yi kon nag bàyyi leen bàkkaar yëpp li nëbb ak li feeñ wa daroo bàyyi leen zahiral ismi bàkkaar yi ngeen def di ko fësal ndax subaa yaa ngi ci influence keneen koo xam ne mën naa dem ba di la roy ci loolu waaye ba ci sax wa baatinu ya nëbb itam ba nga jàpp ne woyof na ngir nëbb nga ndax yaa yàlla dong la it yàlla nee na ba tey yooyu bàyyi ko na leen wóor ne nag képp koo xam ne mi ngi fàggu bàkkaar di ko jëf faw bu ëllëgee danañu leen ko fay inna alladina yaksiboona al isma ñiy fàggu bàkkaar ñi nga xam ne ñi ngi def aw ñaawteef sa yu gisaw na te yu gisaw na jooju buñ ci doolee siin soosu am na lu muy tekki sa yu gisaw na mooy lu yàgg-yàgg na leen bir ne rek da ngeen dajeeg seenu pay bi maa ca la nga xam ne kaanoon nekkoon nan yaftaroona di ko fenal yàlla suñ borom jàll ba tey wax dikkaat ci anam koo xam ne dafay tere daan ne wala taakulu bu leen lekkati mimmaa ci lépp loo xam ne lam yuzkar tudd ñu ca ismullahi turu yàlla alayhi ca moom neen lépp loo xam ne nag daaw ñam lu ñuy rend la di ko lewetal te tudduñ ci turu yàlla xanaa tudd ci turu kaneen wala laneen lu dul yàlla loolu nee na bu leen ko defati bu leen ko lekkati mukk lislaam tere na ko sunu borom araamal na lenn lu ñuy rendi di ci tudd laneen lu dul yàlla moo tax mu ne wa innahu loolu la fisqun ak génnuk topp la ku ko def rek def nga caay-caay lu ñuy rendi te tudd ci turu yàlla nag tudd ci turu laneen wax na ko faneen ci alquran fu bari wa ma uhilla bihi li xayrillah wa ma uhilla bihi li xayrillah mooy loo xam ne dañaa tudd ci moom turu laneen lu dul yàlla
waaw mel na ngay rendi tudd ci turu jinne jooy woo wala kaneen wala laneen moo xam kum mën a doon wala lu mën a doon rek loo xam ne loola nga cay woo di ca ñoddilu man loola wala di ca dàqlu la nga cay ragal te loolu lépp nga yaakaar ca loola te loola di laneen lu dul yàlla baa muy keneen ku dul yàlla suba loola dafay araam kenn du ko lekk. moo tax mu ne bu leen lekkati mukk mi ma ca la nga xam ne lam yuzkar tudduñ ca ismullahi turu yàlla alayhi ca moom bu dee loo xam ne nag dañ caa tuddul turu yàlla te it tudduñ ci turu keneen baa leneen dañoo rendi noonu rek dafa dikk rek rendi noonu jullit boo xam ne am nam xaram dikk rek rendi ko noonu loolu dañuy wax ne su fekkee ñàkk tudd turu yàlla ak fàtte moo ko waral dañ naan loolu baax na mënees na koo jëfandikoo ci masabu Malik ki rendi te tudd turu yàlla te fàtte waral ko moom dañ naan teewul mënees na koo jëfandikoo waaye wax nañu ne nag su fekkee bi mu dikkee fàtte waralu ko xelam dem na ci bu baax mu ne turu yàlla mi ngi noonu ci samam xel waaye lii may ren du tax ma tudd ko ci ba noppi rendi te tudd ko ci ba dañuy wax ne ab jullit waru koo lekk. mu jàll wax nag ne wa inna shayaatini day ñoom it la yooxoon na dañuy wax yu dañuy jottali ilaa awliyaihim ci seeni way lonkolon mooy ñi nga xam ne ñoom la ñu jibool ñoom la ñu àndal li yu jaadilookum ngir ñuy dàgg santeeg yéen waaye wa in ataatumuhum na leen wóor ne bu ngeen toppee ci ñoom innakum wér ne na ñoom la musrikoona way bokkaale yàlla lañ ak leneen lu dul moom kon nee na ñooñu ëpp nañoo topp ndax bu ngeen leen toppee na leen leer ne kon ay musrikoona ngeen topp te kon danañ leen def na ñoom li mu wax nii nag ne wa inna shayatina la yuuxuna ila awliyaihim mooy junne shayatin yi nga xam ne ci la ndamuk iblis ci la ñu sosoo di dongo iblis yoo xam ne dañuy nekk ci kaw suuf di yàq rek junne shayatin yooyu ñoom itam dañuy lënkaloog ay nit di leen sol am xel ci yàq ndax ñoom dañ daan egg ci su fekkee ne maanaam dara dafa médd ñoom ñu lekk ko gis ne julli ñoom duñu lekk lu médd lu xas dee te rendiwuñ ko duñ ko lekk dañ ci daan dàgg santeeg ñoom te loolu lépp de xel moomu saytaane moo leen koy sol rek ngir ñuy dàgg santeeg ñi gëm yàlla moo tax mu ne la yuuxuuna ilaa awliyaihim li yujaadilookum dàgg sante gi ñu daan dàgg sante ñoom daan na egg ci buñ gisee julli ñi duñ lekk lu médd ñu ne leen yéen ndax da ngeen a gën yàlla mi ngeen wax ne moom ngeen gëm te di ko jaamu ndax da ngeen koo gën suñ ne déedéet ñun kay yàllaa ñu bind moo ñu gën loolu kenn waxu ko ñu leen kon nag lu tax yéen bu yàlla rayee du ngeen nangoo lekk te yéen bu ngeen rayee lekk yéen bu yàlla rayee ngeen bañ a lekk bu ngeen rayee lekk ndax da ngeen a gën yàlla ñoom liñ jibli ci bu yàlla rayee mooy lu médd ñoom bu dara jékki-jékki dee dañ naan loolu yàllaa ko rey xam nga ci wolof sax danañ wax loolu ñu ne xar ma kat dee na ñu ne ku ko rey ñu ne xanaa yàllaa ko rey daa dee noonu rek su ko defee ñoom dañ naan nag léegi loolu rendik yàlla léegi nag yéen bu yàlla reyee ci bopp mu ngeen bañ a lekk li yàlla rey te su ngeen rendi lay seen bopp di lekk kon yéen da ngeen a gën yàlla wala da ngeen a yeb yàlla wala yàlla ji da ngeen defee ne moom li muy def baaxul nga xam ne loolu ñi gëmut yàlla dañ ko doon dàggasante ñi gëm bëgg leen a war ne yéen li ngeen fëri li ngeen naw defe ne moo baax nan la mën a gëne lu yàlla def daal xoolaat leen li ngeen def daane waaye lu yàgg-yàgg rek bu leen topp na leen wërande bu ngeen leen toppee ay musrikoon rek ngeen topp waaw wa in ataatumuhum daal bir na ne bu ngeen leen toppee innakum kon wér na ne yéen la musrikoon way bokkaale yàlla ak ngeen ndax ñoom dañuy bokkaale yàlla li tax mu jàmm ko ne shayatin tam shayatin yi dañoo bari iblis mooy kenn koo xam ne moo tudd iblis waaw iblis mooy ki nga xam ne moom lañ doon sujjóotloo ci aadama mu bañ shayatin yi nag ñu judd ci ak lëndëmam lañ yàlla mi ngi leen amale ci lëndëmu iblis ci lañ juddoo ñuy yàq shayatin nag xëy na ñu bari tam duñ ko xamee noonu waaye maanaam tikkiwul ne jinne yi maanaam rek la maanaam shayatin yi dañ lay wax ne la bépp xeetu rab boo gis muy naaw ci jaww wala muy dox ci géej wala mu nekk ci jéeri ji rek kuréelu junne shayatin bu mel noonu dafa am waaw maanaam bépp xeetu njanaaw buy naaw ci jaww rek am na kuréelu junne shayatin boo xam ne melakaan woowu la ñu yor bépp xeetu rab boo gis muy dox ci jéeri ji li ko tàmbale ci gayndeeg bukkeeg segg ak ginaar ak lépp luy dox ci kaw suuf ci rab yi rek fi mu ne am na kuréelu junne shayatin boo xam ne noonu la ñu mel bépp xeetu rab bu nekk ci biir géej itam noonu la
maanaam ñiy naaw ci jaww liy dox ci jéeri li ne ci biir géej gi lu ci nekk am na kuréelu jinne shayatin boo xam ne noonu la ñu mel. shayatin yooyu nag dañoo wuute seenu yàq fuñ koy jëmale. kuréelu jinne shayatin bu ne ak xeetu yàq-yàqam fa mu koy baaxoo jëmale. waaw loolu dañoo bokkul fu ñuy jëmale seenu yàq waaye ñoom ñëpp nag yàq rek mooy seen liggéey waaye ñenn ñu nekk ak fa ñuy jaar doomu aadama yi. am na ñoo xam ne dañuy teg nit ñi ay feebar. am na ñoo xam ne dañuy dofloo nit ñi. am na ñoo xam ne dañuy bewloo nit. am na ci yoo xam ne sax dañuy rey nit. am na ci yoo xam ne ñoo lëkkaloo ak njabarkat yi nga xam ne lii njabarkat yi bëgg ñoom ñoo koy def. njabarkat yi ñoom it di leen defal lañ bëgg ci ay sarax yu ñu leen di digal. nga door a ñëw nag ci li nga xam ne mooy al jinn. fi ne boo ñëwee ci jinne li mu wuteeg shayatin yi mooy ñun doomu aadama yi li ñu wuteeg bàyyima yi ngay gis nii ci àdduna. ñun doomu aadama yi ni ñu wuteeg maanaam xar yeeg bëy yeeg rab yi ni nga xam ne ñun doomu aadama noonu la ñu wuteeg ñoom noonu la jinne yi itam wuteeg shayatin yi ma la wax nga xam ne ashkaal yooyu la ñu yore. léegi nag boo gisee suñu borom tam wax shayatin al insi wal jinni li ma lay wax ni déglu moom baax bu leeree ci yow lu bari dana set ci yow. li tax suñu borom wax itam shayatin al insi wal jinni shayatin yoo xam ne ñenn ñi ay jinne lañ yenn yi ay nit lañ. mooy shayatin yëli ma la wax te nga xam ne ñoo yor forme yu bari yooyu ci rab yeeg yëpp shayatin yooyu dañuy dugg ay nit ba def leen ay shayatin dugg tam ay jinne ba def leen ay shayatin. jinne yin dugg ba def leen ay shayatin loolu moo indi shayatin al ins wal jinn. shayatin yi nit yin dugg ba def leen ay shayatin nit ñooñu daanaka ay shayatin lañ ndax dañ leen di fees dell ci seenum xel ci seen xol ci seen lépp daal di leen di jàpp otage di leen liggéeyloo. benn ñu sampale def la jabarkat wala ñu def la woykat wala ñu def la star bu siiw bu di ñu topp ngay influence nit ñi ci lu neex iblis rek. noonu ñu dugg ay nit nag ba soppi leen ñu dox ci lëndëm iblis di ko liggéeyal shayatin yooyu noonu tam la ñuy duggee ci ay jinn. fi ne jinne ji bon di yàq di boobu seytaane da koo dugg shayatin yooyu may wax nit ñi duggee nit ñi ba soppi leen noonu lañ duggee ay jinne di leen soppi su ko defee jinne yooyu tam nekk ay shayatin ñuy wax shayatinul jinne. nga daal di dellusiwaat nag ci nit ak jinne nag fekkaat ca ñoo xam ne shayatin yooyu dugg leen nga xam ne ñoom ay nit ñu baax lañ gëm yàlla di jaamu yàlla. gis nga doomu aadama ni mu amee ñu gëm yàlla sell di jaamu yàlla nga xam ne dara seytaane jegewu leen waaye noonu la amee ci biir jinne yi itam ñu gëm yàlla di jaamu yàlla nga xam ne nekkuñu ak ku dëng dañuy tudd yàlla di jaamu yàlla di sàbbaal yàlla di xaar aljanna ëllëg ak bëgg a mucc ci sawara. ñooña shayatin yi dugg leen moo tax ñooñu nekkuñu shayatinal jinni. nekkuñu shayatinal jinni ni nga xam ne nit ñi am na ñoo xam ne nekkuñu shayatinal ins. su ko defee nit ak jinne nag li leen dugal ci shayatin googu mooy shayatin yooyu ñoo leen di dugg nag ba téye leen nag naq leen ci lëndëmu iblis ñuy dox ca loola. moo tax ma ne la wa inna shayatina la yuuxuna ila awliyaihim shayatin yooyu am nañ ay lonkaloo ci nit ñi am ko ci jinne yi di leen wax yi di leen sol ay mbir. ñen lënkalool ci ay jinne di leen sol ay mbir ak ñen lënkalool ci ay nit di leen sol ay mbir ñooñu def nañ leen ay shayatin. moo tax bu yàlla ne wa maa xalaqatul jinna wal insa illa li yaabudun binduma nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma yónni ay ndaw ci ñoom ngir ñu gindiku. léegi nag bu ñu raxee rek bu ñu soppi ko rek shayatin yi leen soppi nit ñi dëng weddi yàlla nekk ci lëndëm shayatin yi leen ko def jinne ñi weddi nekk ci lëndëm it shayatin yi leen ko def. day bari ñoo xam ne xañ na loolu day lënt ci ñoom te bu yàgg ba léegi ci saare maa ngi tudd shayatinal insi rek te leeralu ma ko waaye li ma wax nii nag ku ko jàpp te xam ko dana ko jural njariñ. egsi nañ tam fi nga xam ne fi lañ war a yëkkatee jataay bi incha allah.